woon waroon koo jëf te jëfu ko. kon ana la ci jiitu bokk na ci ñuy fàggul xel mu dal ak jàmm gis nga ne ko Cheikh Ahmadou Bamba indee ci asilkul jawaahiri bi bokk na ci pexe yi jaam bi mën a def ba sukkuraatas ndeem du metti ngay saxoo di jàng suratul majid boo ko dee jàng lu bari dana waral bu ñuy rocc sa ruu ci sa yaram du mettit wu tar wu jéggi dayo bokk na ci pexe mi jaam bi mën a def ba mucc ci mbugalum bàmmeel mooy ngay baril looy wax subhanallah ak di baril jàng alxuraan waaye gannaaw ba nga jàppee boo jàppee rek di jàng alxuraan ak di sarxe ci sa ak di julli yu juróom yooyu bokk na ci leeral bàmmeel di koy yaatal ba boo duggee ci sa paxum bàmmeel ñu yaatal ko comme boo doon xool sa bët ba sa bët yem kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmooñ bokk na ci yi waral boo duggee ci bàmmeel sa bàmmeel neex mooy boo xamee fañ lay waaj a rob masalan jàpp jaam lim man mooy taxdiit armeel yee nga dem ba mel ni wut nga fa barab boo bëgg ñu rob la fa waxtu wu nekk nga dem tibb ci suufas bàmmeel bi jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadri juróom ñaari yoon tafli ko ca suuf sa wàccee waat ko fa dana waral bis bu ñu la fa robee ca paxum bàmmeel booba kenn du la fa mbugal bokk na ci sabab nag mbugalum bàmmeel ñu déglu ko ci gàttal xam ko boo dee gaanuwaay gaawantu rek jóg doo nal sa cër boobu ba ndoxum gaanuwaay mi tuuru ba set nga raxasu ba laab waaye foo gaanuwaay rek da nga daan bëreet mu takk ci say tubay nga dem di ko julliwaale ak di ko jàngale alxuraan ak di ko sikkare ak di ko jàngiwaale xasaayit loolu dana waral kut boo duggee ci bàmmeel ñu mbugal la bokk na ci waral mbugalum bàmmeel fen di wax loo xam ne wóor na la du dëgg nga di ko wax nit ñi pour ñu gëm ko bokk na ci waru mbugalu bàmmeel wor boo waxee nit ba mu wóolu la boo fa jógee def leneen lu bokk tëg la ngeen waxante woon bokk na ci waru mbugalu bàmmeel rambaaj jël turu nit fii yóbbu fe barab tudd ko fa wax joo xam ne day yàq diggante kooka ak kii ku koy mën a def koo mën a doon soo duggee ci bàmmeel da nga gis mbugal bokk na ci yi nga xam ne kon day waral sa bàmmeel mel ne ab jardin mel ne dër mooy nga wattandiku yooyu yëpp boo leen wattandikoo dana waral tanc mi bàmmeel di tanc ku ci dugg bàmmeel bu la dee tanc bu woyof la lay tanc te xam ngeen ne yéefar moom bàmmeel su ko neen najj ba tanc ko ci bàmmeel faarug ndey jooram dana fekk faarug càmmooñam dana ko naj ba meew moom nàmpoon ca ndeyam ba muy soog a gane àdduna meew moomu dana génn ci yaxam yi di buuj ci gémmiñam gi laa xadarallahu wala sama kon nag mbokk yi nañu teewlu bu baax hadis bi xanaa li ma ko wax léegi mu mat ay téeméeri yoon ngir dëggu ki yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam ci nun lim nu waxoon innal umama tadaa aleykum kama tadaa al akalatu ila qasatiha yéen xeetu lislaam jamono ngi ñëw ca kanam noonu lislaam yëpp danañu dajaloo coalisé bëgg leen a écraser jële leen ci kaw suuf ba mu tàmbalee kañ la waaye xool leen jamono jii di loolu dëggoo am na tubaab bii déglul turam Louis Bernard boo amul livre am wala fu ñu ko tudd ci téere yi boo connecté internet rek demal Google nga bind Louis Bernard nga xool mu won la jaani ñàngoor jooju mooy kan ñaari nationalité la amoon nationalité bu anglais ba Angleterre ak nationalité bu Amérique fii Occident toll ak monde islamique bi di toj réew yi di bombarder moom moo ko tëraloon de bu ngeen bëggee gañe jullit yi da ngeen di fexe ba réew mu nekk ngeen xeex ko ba dagg ko mu doon ñaari réew wala ñetti réewu jullit yi buñ mujjee soppi ko ay canton su boobaa ngeen dooleel Israël ëpp doole ci àdduna bi su ko defee ngeen mën a yilifaat jullit yi coloniser leen ana lu amagul réewum Soudan du xar nañ ko def ko ñaar Irak lu fa tàmbalee am léegi daanaka ñetti Irak moo am wala ñeenti Irak réewum Syrie lu fa tàmbalee am te bàyyiwuñ seen yéene ji gën a rëy gën a màgg mooy ñu àgg Makkatul Mukarrama kon nag muy Louis Bernard boobu lim leen tëraloon ñu ngi koy doxal
muy Samuel Huntington moo taalif téere boobu Sidaamul Hadaaraat bind nañ ko ci arabe ak ci anglais ak français ak langue yu bari wala jëmm jooj ñuy wax Francis Fukuyama fii ñu tolloog ñun dañoo tëdd xaran di nelaw yitte woowu ñun julli lu koppar yi ñu def ci suñ poos ñoom ñu ngi yitte woo écrasé ñu faagaagal ñu ci kaw suuf dindi suñu diine ñi ngi taalif lu ay téere ku ñu wax Anis Charos taalifal neen benn kaamil tudde ko alxuraanu américain juróom-ñaar fukki saar la ak juróom-ñaar ñu ngi koy tasaare ci àdduna bi nee nañ moom lañ bëgg mu remplacer suñu alxuraan ji ila axirihi bokk na ci manki jullit yi nag ñu wëlbatee ko dem ci tubaab yi def leen ay kilifa moo tax gis nga suñu politiciens yi buñ leen moytuwul dañuy mujj waxuma la dooni yéefar waaye dañuy dooni yéefar ba noppi di xàqtaay jàpp ne ay jullit lañ politiciens yi di laaj réew mi ñu di leen fal ñuy doon ay président ki ministre ak i député ay yéefar kéefar pire la ñuy dund te bala ñoo am jàmm véhiculer message su tubaab yi def ñu ay yéefar dem ba alxuraan dootuñu ko jàng ñuy jàng français dem ba fiq dootuñu ko dégg danañ xam Pascal danañ xam Louis Bernard ak keneen danañ xam Montesquieu danañ xam keneen ak keneen jullit bi sifa amma waaye arab yi bi sifa xaasa su ma nee arab yi mooy ñi yilif réew yi ñu toll ci jamono bii ngeen gis daanaka dañoo mel na jëmm akub geen noonu lañ mel ci àdduna bi léegi ñun nag nañu bàyyi xel bu baax ne gis nga suñu yoonu murid wii nii ngeen gis ñu jógale monde islamique bi dañu ko xeex France daf ñoo jógalaat ñun murid yi xaw ma yëg ngeen loolu wala yëgu leen loolu France dañ ñoo jógalaat nañu attaqué woon Cheikh Amadou Bamba ci jamonoom fii ñu toll nii noonu lañ jógaat attaqué waat ñu ko waaye ci anam bu pacifique lañ ñuy jaar fi ñu toll nii ngir bëgg ñoo dévaloriser bëgg ñoo tasaare dugal nañ ay politiciens ci suñu biir yuy woote ay murit danañ dem sax ba fekk la nga doon doomu kilifa sant bi wala sant ci santu seex yi ñu fexe ba dorogale yàq sa bopp nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy delloo ginnaaw yoonu murit wii loolu lu ñëpp war a xam di ko dund ci jamono yi ci lañ toll. yenn mustaxriboon yi jàngkati arab yi juddoo ci yoon wi màgge fi ci biir tarixa yi dem naar yi formé leen ñu ne indi ci problème ay xabdoo ki sadd la di ñu indi problème jullee ndoog wooree ndoog tëbaskee ndoog wooree ndoog tëbaskee ndoog day lislaam fu mu nekk lislaam wëral ba kenn mën laa indil benn hadis bu sallallahu alayhi wa sallam ma sa waxee ne àdduna bépp nañuy warandee ci benn bis wala nañuy tëbaskee ndoo ci benn bis réew mu nekk nañ leen bàyyi ak seen gisug weer loolu du problème bi lii problème bi nañ fexe aar suñu lislaam ji ñooñu am nañ lu ñu wax leneen lu dul loolu Abdullah ibnu Abbas mooy kan mooy fóoree xeet bi yéen ñi jàng tafsiru Qur'an gis ngeen ni bu ñu werantee barab bu ñu mën a werante ci alquran waxi kuñ mën a indi buñ ne ibnu Abbas dee na ñu sànni waxi ñëpp topp waxi ibnu Abbas hadis bi imaamu Muslim indi na ko yeneen téere fiq yëpp indi na ko bay Sayyid Saabiq borom fiqu sunna bi indi waaye imaamu Muslim moo nekk marji bi gën a wóor ibnu Abbas nekk na Madinatul Munawwara kuréy bu jóge Saam booba Muawiya moo nekk buur jullit mu ñëw ibnu Abbas ne ko kañ ngeen gis weer wi mu ne ko àjjuma lañ ko gis yéen kañ ngeen ko gis mu ne ko ñun waa Madinatul Munawwara samedi lañ ko gis gaawu lañ ko gis ah waaw nu ngeen di def ibnu Abbas ne ko ñun dañuy woor di woor ba matal fanweer mbaa ñu gis weer wi kuréy bi ne ko ah Muawiya buur jullit ak waa Saam bu ñu gisee weer wi wari nag mu ne ko même waa Saam bu ñu gisee weer wi wari ñun waa Madina du ñu wari dañuy xaar ba matal fanweer mbaa ñu gis weer wi ne ko lii ma wax moom la ñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàngal sëñ bi ñu jóg di théoriser nit ñi fi ci Sénégal naan bu ko kenn gisee ci àdduna bi ñëpp dañoo war a ba ko sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax waaja ne ko gis nga ko mu ne ko waaw mu ne ko ndax seere nga yàlla dong mooy yàlla rek mooy benn buur mu ne waaw ndax seere nga man yàllaa ma yónni mu ne ko waaw mu ne annoncé leen
na jullit yëpp woorandoo wala na jullit yëpp wareendoo ndax booba jullit yëpp ñi ngi tasaaroo ci àdduna bi wuute ay gisin booba jullit yi ñu ngi ci Makka ak Madina te sallallahu alayhi wa sallam doy na seere ñun 2013 waa Makka dañoo kafaara am na ñu ko def ren nag waaye du ren ji 2013 la woon seen appareil télescope bi nekk Jidda moo gis benn planète bu ñuy wax Zuhal kawkabu Zuhal la gis kawkabu Zuhal la gis ñu ne weer wi feeñ na Makka ak Madina gépp wari ginnaaw gi ñu gis ne la ñu gis du weer wi ab planète lañ gis ñu kafaaral waa réew ma yëpp 2013 ñooñu nga nekk fi ci Sénégal gi nan nañ sukkandikoo ci Makka nga sukkandikuloo ñu ci waa Makka googu te ñu dem gis nga ñooñu sukkandikuwuñ ci gis weer wi ci ay appareil télescope la ñuy sukkandiku appareil télescope weer wi mën naa nekk le 28 wala le 27 jours wala le 28 jours mu wëlbatee ko dem ci kaw gisal la weer wi kooku nga dem man mii di ko xool te sallallahu alayhi wa sallam ne suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi Sëñ Tuubaa bi mu daataan dem lu mu nu wax maa ngi dem waaye bàyyee naa leen nag seen coowal weer waaye lu yàgg-yàgg taafeer mbaa fan weer loolu Sëñ Tuubaa wax ñu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kenn ku ci nekk boo bëggee sa lislaam bañ a yàqu bul déglu ñooñu di wax ci rajo yi boo dem taalibe yaa ngi ci réew mi déglul Tuubaa gii bu xalifa bi wooree wooral bu waree waril bu tabaskiwul nga toog bul déglu waxi keneen lu ko mooy dañuy wekk sa ngëm yàq ko sànni la ci àll bi te doo xam fooy génn ji xayaatul muriidi fi aaxiri zamaani jullit bitib taalibe nu mu war a dund ci mujjug jamono ji bi ci njëkk mooy na sóobu seet comportement am nu muy nekkee ak boroomam loolu lu ci njëkk al muhaasaba wal muraqaba jullit bi di murit nu mu war a dunde ak boroomam ci mujjug jamono ji fu mu toll nay wéet ak xolam di seet xolam ndax diggante démb ak tey am na jàngoroy xol ju la duggutoon man de démb la ma yendoo woon gënul na ma yendoo barki démb moo gën kon nag tey jii naa fexe ba la ma yendoo démb duma ko yendoo tey muhaasaba ngoog nga ne bëreet tàmbalee jóg dox ci mbedd bi la la traversé woon tàmbaleel traversé wut si sa xol nga tëj sa bunti xol fil loola mu jàll muraaxabaa ngi noonu di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi taxaw ci sa buntu xol di sant xéewal yi la yàlla defal an ni'matu in sukkirat xarat wa in kufirat farat Cheikh Ahmadou Bamba ne na xéewal boo ko santee mu sax boo ci goree dee mu dem looy bëgg ko ngir yàlla koy bëgg ko ngir yàlla looy bañ ko ngir yàlla koy bañ ko ngir yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal de man ahabba lillahi wa abxada lillahi wa aata lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al imaana moo tax Cheikh Ahmadou Bamba nee na hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi li aw salaama kuntu asta fiihi Sëñ Tuubaa nee na lu ma bëgg jot ci lu ma bëgg rek jot ci lu ma ko may lu may bëgg yàlla tax ma koy bëgg lu may bañ yàlla tax ma koy bañ nee na ñaar yooyu moo ma jotali ci lépp lu ma bëgg kon nag Rasulullaay mooy royukaayam moom mooy suñu royukaay ku la wax ne la sëriñ bi kenn du ko roy sëriñ bi bëgg na nga dugg ci kàmb te dootoo génn Sëriñ Tuubaa li mu wax ak li mu jëf lépp daf na roy leen ma la nga xam ne mooy lislaam ji mu dund tege ci sharia ak xaqiiqa moom la bind ci téeréem yi moom la ñu sant ñu roy ko ci sopp kese doyul sopp day ànd ak jëf fi sëriñ bi jaar nga jaar fa fi mu la jaarloo nga jaar fa kenn waxu la ne mellantaan bi mën naa gaawe ne piccum përentaan mi mellantaan na dox ni mellantaan mën a doxe rek waaye na jaar fa përentaan ma jaar yàgg-yàgg dana àgg lu mu yàgg-yàgg bokk na ci comportement jullit bi di murit ak boroomam na teral boppam ni ko suñ borom terale suñ borom dafa laa teral sëñ bi bul teddadil sa bopp wala xad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri
sëñ bi xoolal mu kàllaf mi yàlla sàkk mu mat sëkk benn cër manquéwul yàlla defal ko xel nit ñi reer mu roccoo dem ca baar ba man de man bi ba xamul yoonu këram di nelaw ne dàng ci digg mbedd mi bu ci xëy romb ko fa diw de ma nga ci digg mbedd ma jaaxaan ndax daa mandi sëñ bi est-ce que kooku teral na boppam yàlla teral na ko mais moo teddal boppam kooku mooy nasoollaaha fa anseehumoo anfusahum nasoollaaha fa anseehumoo anfusahum suñ borom boo ko fàttee rek mu fàtte loola say valeur humaine cër bi nga am daraja ji nga am moom la yàlla di xañ yow nga fàtte ko ba doo ko jox sa bopp kon bul fàtte sa borom guddi bul fàtte yàlla bëccëg bokk na ci comportement bi murid war a comporté woo digganteem ak boromam na moytandiku nifaaq mooy zul wajhayni borom ñaari xar kanam koo xam ne sëñ bi ku mu waxal rek meroog yow melokaanu kàkkatar ku mu dendal rek yor couleur bi nga yor bu demee keneen yor couleur bi mu yor bu toogee fi kii jëw diw sàngam wax lu ko neex jóge fa dem ca keneen jëw diw mii moo doon wax lu ko neex wax kee lu ko neex nifaaq nga noonu boo ko wóoloo mu war la bu ngeen xuloo mu jéggi dayo ayatul munaafiq salaasa isa haddasa kasa wa isa waxda axlafa isa tumina xaana bu la joxee rendez-vous yi faussé la rendez-vous sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan allahumma tahhir qalbi min an-nifaaq wa farji min az-zina wa lisaani min al-kazib sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ñaan yow yàlla tabaaraka wa taala maa ngi lay ñaan yàlla na nga musal sama xol ci jikkoy naafiq tabaaraka wa taala te maa ngi lay ñaan sama pëy mii yàlla na nga ko musal ci njaaloo tabaaraka wa taala te maa ngi lay ñaan sama làmmiñ wi na nga ko musal ci wax lu dul dëgg xanaa gis ngeen ci xasida soxna Penda Jóob ga ba mu jeexee ñeent yi Sëñ Tuubaa wax ne ku ko bàyyiwul doo mucc ci mbugalum yàlla du bokk na ca fen ak jëw ak rambaaj bu ko ñeenteel njaaloo laati wala bu ko ñeenteelati du gis ngeen ñeente ci Sëñ Tuubaa sësale ba muy jeex dëppoo na ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xayru taami lil muridi saaliki dawaamu sikri zil jalaalil maaliki wa xayru zaadi tuqaawal faqr liman loo xablu wa baadul amru ama silaahu fuqul sayfu wara yii yëpp nu xaati Sëñ Tuubaa nee na murid bi sóobu xam nga lu gën ci aw ñamam bi muy dunde wu ci gën murid bi sóobu Sëñ Tuubaa nee na ñam bi muy dunde lu ci gën saxoo tudd yàlla xam nga néewu la ginaar néewu la ceebu jën néewu la karoot néewu la suppame néewu la dara dawaa mu zikri sil jalaali murid bi sóobu li gën ci li muy dunde mooy turu yàlla waaw ab yóbbalam nag ngën ji yóbbalam mooy ragal yàlla ak aajowoo suñ borom mi nga xam ne la njëkk ak li mujj lépp mbir yaa ngi ci loxoom gànnaayam nag Sëñ Tuubaa nee na gànnaay li gën ci gànnaay yi murid saadix di gànnaayoo mooy jaasi sàmm waxuñ la lu xaraam de waxuñ la lu ñu sib de waaye lu lënt sax ñii naan baax na ñii naan baaxul Sëñ Tuubaa nee na murid bu sooba daf fay bàyyi loola est-ce que murid bi gëm loolu di ko dund dana wax daal man murid laa comme murid taq naa ñëpp taqe boo léegi nu sëñ bi réglé mbirum murid yu taq yi rek réglé ma ko murid bi Sëñ Tuubaa taamu du wax loola yi njëkk ñett yi njëkk a war ci murid bi mooy wut ab yóbbalam ci tawxiid wéetal suñ borom Sëñ Tuubaa mii di suñub sëriñ nee na li njëkk ci murid bi war koo am mooy wut yóbbalam ci tawxiid mooy wéetal yàlla lan mooy wéetal yàlla suñ borom kenn la amul ñaareel allahu ahadun as-samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan wa ilaahukum ilaahun waahid kenn la ku amul ñaareel ab péyam kenn nekku fa kurul moom lu am moo ko dogal lu neex ak lu naqari bul ko wutal ndend bul ko wutal ñaareel Sëñ Tuubaa nee na yóbbal bi murit biy wut yóbbalu murit bi ci njëkk na wut yóbbalam ci tawxiid
looloo njëkk a war ci moom waru gar sax la ko sëñ Tuubaa def balay wéet di tëju di jël sikar jël kurusam di taali cuuraay ak a tudd yàlla ak naan ma ngay jihaad na njëkk a wut yóbbal ci tawxiid na jël ngirum ahlu sunnati wal jamaa sëñ Tuubaa nee na moom la sant murit bi na ko ngiroo kon nag koo gis mu ne la murit la naan la man xaqiiqa laay topp ma sharia seytaane rajim nga gis kooku du murit man xaqiiqa laay topp ma sharia sëriñ bi kooku du murit seytaane rajim a ngi noonu sëñ Tuubaa dafa wax ne murit saadiq muntahijan mazhaba ahli sunna dafay ngiroo ngirum ahlu sunna ma al jamaati mu ne wëttil ko nee na lii ma la wax mooy pakka wa mooy lay wa lu ko waral boo jaarul ci ngirum ahlu sunnati lënd mi bidaa mooy yàq sa pas-pas nga foog ne yaa ngi dem fekk na yaa ngi ca ginnaaw yaa ngi tëdd di nelaw bay xaran wilaaya gu nekk na nga woote ko gëlëm loo nit ñi ñuy rajax ci sa ginnaaw fekk yoonu seytaan rek nga jaar ak ñoom iz zulumaatu bid'ati i'tiqaadi takufu anwaar ittiba'il haadi wa baadu taxsilu maa yustahi bii furudal ayni amma sarrahu bu jàllee nag nga xam luy defar sa fardul ayni julli yu juróom yow rek lañ ko gàll saw loos yow rek yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënu la ko yóbbaale ku ko deful tey da nga ko def ëllëg wala nga réglé ko ka tuxuri ni ke laab yore soba war a sangu naan diw laabaaleel na ma wala naa jàng maddal yo tuxura bilaa injaasi man xaadali am na bilaa ijaasi sëñ Tuubaa bayit yooyu ku ko jàng laab nga na nga ko jàng te bañ a sangu ji farata bañ a jàppi rek wa siyaami ak koor faratay koor sunnay koor sëñ Tuubaa nee na nga ko xam la yow murit bi wa salaati faratay julli sunnay julli na nga ko xam yow murit bi sëñ Tuubaa nee na yii dafa war ci sa loos yi la gàlle wa hajji baytillaahi aj Màkka luy farataam luy sunnaam na nga ko jàng yow murit boo xam ko wa baaduhu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul waaye xoolal balaa sëñ Tuubaa di tudd sëriñ yee sëñ Tuubaa moom la njëkk a lim ne dafa war ci sa kaw yow murit bi boo xamee lii ba noppi nag nee na nga soog a wuti surtout soog a wuti sëriñ est-ce que ñun noonu la ñuy def noonu ñun dañ fa daan couplé ba noppi daal di riir ne diw sànga may sama sëriñ amagoo sëriñ bala ngay am sëriñ Bàmba mii sëriñu sëriñ si daf laa wax na leen na nga wut yóbbal ci tawxiid topp ngirum ahlu sunnati xam luy defar sa faratay jëm luy defar sa laab koor julli aj Màkka xamal yii yëpp ba noppi soog a wuti sëriñ est-ce que ñun noonu la ñuy def li ëpp ci ñun duñ ko def koo ci wax sax muy sëñ bi yóbbaale na ma yaqudu bil ilmi wal ibada sëriñ bu mat sëriñ boobu nag da ngay tax nga neex a wommat mu wommat la ci xam-xam ak jaamu yàlla ni mu lay yare ci bàyyi aada sëñ bi gaal gi nga xam ne defar nañ ko diw ko ba mu ratax ñu taaj ko ci kaw géej gi buum gi lang sëñ bi kooku boo ñoddee nu muy def day gaaw topp la waaye gaal gi nga xam ne sëñ bi dafa am ay xërët ak poyante yoo xam ne da koo téye ba ca mbeexum géej ga nga bëgg koo ñoddi est-ce que gaal gi dana dem murit bi jaar fee noonu la gën a neex a womate murit ba fa bañ a jaar ba noppi di tuddoo sëriñ bi yaa ngi wuti sëriñ nee na nga sóobu ci loxo yi sëriñ boo xam ne dafa xam baatin xam sa jàngoroy xol mën koo génnee mën laa tarbiya womat la jëme la ci yàlla lu waral loolu sëñ Tuubaa nee na ku aju ci sëriñ boo àgg ci yàlla mu àggale la ku fekk ku àggul ci yàlla nga def ko ci sab sëriñ nee na du àggale te dana dox sa digganteeg sa borom doo àgg lu waral loolu murid saadiq day fas ci ab sëriñam ne sëriñ bi mooy intermédiaire bi dox digganteem ak boroomam yactaqidu fi cheikhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna cheikhahu la yaamuruhu bi cheyin illa bi ismillahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhahu an cheyin illa bi ismillahi tabaraka wa taala duñ ca teg wa kullu cheikhin yaamuru aw yanha bi xayri ismillahi tabaraka wa taala aw ba yanha min yaamuru min jihati nafsi wa yanha min jihatiha fa daalun mudillun sëriñ bi mat sëriñ bala lay digal dara suñ borom moo koy jox ndigal ni ko digalal sa taalibe sàngam nangam bala lay tere dara suñ borom moo koy jox ndigal nee na bépp sëriñ buy diglee ka tere te jële woo ndigal ci yàlla nee na da ngaa sànq da ngay sànq
sëriñ man fan yi bu ma jógee fi dafa am jëm bu ñëw ci man fekk mën na gaaw ñu wax Maxtaar Diouf ne ma fan yi dafa am ku ànd ak taalibe bi invité ko ci benn télé mu ne day wane yàlla mu ne day wane yàlla ak di xam la yàlla te la ci gën a doy waar nee na kooka ne ko ci biir murit gi lañ bokk nee na benn waay téléphoné leen ne leen yéen dégg naa da ngeen di naan sàngara nee na kooka ne ko naan sàngara cosaan la ci yoon wax nañ ma de fan yii bu yàggul bi loolu am na man nag fekkuma ci réew mi am na ku ma ko wax de ne ma lii am na nee na nit ñi woote téléphone te kooka nee na day wane yàlla nee na mu ne ko naan sàngara yàgg na ci yoon wi cosaanu na fi nee nañ kooku ne ko foo ko teg nee na mu ne ko teeñ tanoor ak jarbaatam yaag ñoom doon tere sëñ Tuubaa mu ne bu ko sëñ Tuubaa ba ko sëñ Muusaa Ka di nettali daf na murid yi yëpp ña nga naan ba màndi waaw sëñ bi bu mbir yi demee ba àgg foofu ndax foogul leen ne nag waree sut a jóg nag ci yoon wi jar na defe délégation ba dem ba ci kilifa yu mag yi sëñ bi télé yeeg rajo yépp ñu tëral ay loi yoo xam ne kenn dootul sañatee wax ci turu yoon wi du dañoo vérifier la ngay waaj a waxi mënees naa fexe ba mu tege ci loi de tege ciw yoon ba kenn du waxati lu la neex rek ci turu murid yi ñépp jël musiba di ko yekk murid yi sëñ bi est-ce que kiy wax lii waroon naa xëy nit ñi bàyyi ko ci jàmm murid yi bàyyi ko ci jàmm benn déglu li sëñ Moussa Ka wax ca moom ma at la teeñ tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay lislaami jasaawu sakkoor bi moom man dama nekk ci daara ji dama ko mokkaloon léegi la yu bari yooyu ma mokkaloon dajeetul sama xel nam da yoo jasaawu sakkoor dama ko mokkaloon ba di ko juutal moom déglul kooku li mu waxal sëñ Moussa Ka ak li sëñ Moussa Ka wax teeñ tanoor du xam ngeen ko moom la tubaab yi faloon mu nekk buur ba bawal du déggoon ngeen ba may nettali juróomi murid yooyu sëñ Tuubaa ne woon sharia rey na leen te Maam Mor Jaara ak sëñ Mouhamadou Bousso ne woon ko yow falu ñu la fi mu ne kuñ fi fal mu ne leen ñu ne ko teeñ tanoor teñ dem te teeñ bàyyi leen du dégg ngeen ma nettali ko woon ci yeneen di conférence déglul teeñ tanoor moom li ci sëñ Moussa Ka wax ca moo ma at la teeñ tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan sëriñ Mor Maane sëriñ Aliou Diouf ñi lee ko daane keroog da leen a woo fa péncum làmbaay naan leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn kennoo farba jàngay darmbal xam nga farba maanaam mooy bras droit bu buur yi toujours moo doon nekk seen bras droit mu ne farba jàngay darmbal ñiy bocc ay gobar di feeñal damm maanaam ñi ngay jamaate ka gaañ damm mooy deret ñuy bocc ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yeew amul far jàmm te naan baleen Seex Bamba mbaama rendi moom teeñ mooy wax de te naan baleen Seex Bamba mbaama rendi murid yi yépp ma nga naan ba mandi sëñ bi xoolal ñaari version yi rek ana ku salte kooku nu mu ci mën a dégg lii rek te naan baleen Seex Bamba mbaama rendi murid yi yépp moom tanoor ma nga naan ba mandi waa ji daal ne keroog murid yaa nga naan ba mandi aka mën a nar te ñeme yàlla kooku mu ne naan sàngara cosaan la ci xanaa moom ay maamam ñoo doon naan sàngara ci yoon wi moom la ay baayam ak maamam daan naan sàngara ñun dey suñ maam ya bañ toppee sëñ Tuubaa ba tey loolu yi fu mu am sax ñu teggi wëri kuy tux sax boo naanee suñu pot ñu sànni ko kenn du ca naanaat sëñ bi loolu nag bu ko murid yi déggatee kuy wax loolu bu xëyee kenn waru koo may jàmmam ñëpp dañoo war a gàdduy kuur dem wër këram ba ëllëg dootul waxati lu mel noonu wala ñu dem kalaame ko ak xalifa bi yóbbu ko ci xalifa bu mag bi nag ndax kooku day tax ñëpp daal di dégg leen murid yi nekkatee dañuy naan sàngara kooku loolu la ñu waxal wax ko ci tala wax ko ci rajo walakin al musibatu isa amad hanat xanaa jàng ngeen Fathul Mannaan fii jawaabi Abdourahman bi sëñ Tuubaa bindoon sëñ Daam Abdourahman Lo ba mu ca waxee yi yàlla bañ di lim ba yàgg
Sëñ Tuubaa daf caa teg ne waaye nee na musiba bu matalee rek woyof. Sëñ Tuubaa nee na musiba lu bon bu dajee fépp rek dootul garaawati. nee na njaalookat bu jigéen bi bu sañoon jigéen ñépp day njaaloo ngir kenn dootu ko tudd te njaaloom gi nëbbu. boroom xam-xam bi jeng bu sañoon boroom xam-xam yépp dañuy jeng ndax njeng teem googu dootul feeñati. xam nga ne boroom xam-xam warta dem kër buur du xam ngeen loolu. kilifa ak diine warta dem kër buur a war a ñëw di ñaan audience moom mu di ko tëju. boroom xam-xam warta kàggoob dem di ñaane audience di bëgg a gis président ki ministre. da nga gis këram lu xaraam te doo ko ñemee wax. booy génn ñàkk nga sa diine. boor yi ñoo daan jóg di fekk boroom xam-xam yi ñu di leen nëbbu. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nekk na ci xalwaam buur ñëw bëgg koo gis yàlla ji sedd guyu buur dafa toog ba liw bay kat-kati ci bitti Abdou Khadir Jeylaani ne faw mu àggale ak jaamu yàllam talut a gis buur. boroom xam-xam du gàddu kàggoom dem ne ma ngay waxale buur lu ko neex wala digut ndombal tànk. Lat Joor ba mu waxee Cheikh Ahmadou Bamba ne ko li boroom xam-xam yi àtte da ngay ñëw wax foo ko teg. Sëñ Tuubaa ni ko al ilmu yu'ta wala yaati xam-xam dañ koy fekk waaye xam-xam du fekk kenn. Lat Joor tëkk ko Sëñ Tuubaa ni ko li ma la wax moom la imaamu Maalik waxoon Aroona Rachid ba mu ko ne indil moom mu wattal sama pale bi daf ko ne àndal ak sa waa kër ñëw ci sama jàkka. yàlla dimbale Aroona Rachid mu ñëw buuf ci jàkka imaamu Maalik déglu mu watta mu firil ko ko. musique dafa xaraam. instrument musical yi kunjung yi ku la ko dagan loo daa jeng dafa xaraam. docteur Yuusuful Xaradaawi yéen ñëpp xam ngeen ne ponkal la boroom xam-xam la. xam nga am na téeram bu mu taalif bu mu tuddee fiqhul xinaa daf caa daanu ba sëpp jaleñ. boroom xam-xam la bu rëy àdduna ba fonk waaye fiqhul xinaa dafa daanu ba sëpp jaleñ. mu ne dañoo war a wax ne musique daa dagan buñ ne musique daa xaraam tubaab yi duñ dugg ci lislaam ñu ne ko kon kay neel sàngara nañ ko daganal ndax tubaab yi mënuñoo bàyyi sàngara ko. est-ce que da ngay xool li neex nit ñi wañaar loxob lislaam mu fekk si leen. te it biñ ko vérifié gis nga mboolem tegtal ya mu wax ne ci tafsirul Xurtubi la ko jële biñ ko vérifié bañ demee fekkuñ ko ci tafsirul Xurtubi demewul noonu. am na boroom xam-xam yu taalif contesté ko. buntu bu njëkk bi mi ngi noonu. buntu ñaareel bi jullit bi ñu fal buur murit bi ñu fal buur nu mu war a comporté woo ak ñu ko fal. isticmaalu rifqi na teey na def ndànk am yërmande. wa tarku taaniifi na moytu violence. wal fikru xablal amri balay exécuter menn mbir na ci xalaat. te bu mu jàppee boppam buur. nit ñi ne la buur la président nga rek nga ne maay président wala buur nga ne maay buur waru nga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef waaye daf daan damoo ak di bànneexoo buur bu ñuy wax Kisra Ano Sarwaan da daan wax ne maa ngi gane àdduna ci jamonoy buur bu màndu ba muy Kisra Ano Sarwaan. jàngal Tibrul Masbuuk bu imaamul Ghazali. Kisra Ano Sarwaan boobu dafa am waaju jënd jàtti. xam ngeen jàtti ay baykat ngeen xam ngeen jàtti. waa ji dafa jaay jàtteem beneen waay. waa ji di ruuj pour tàmbalee bay fekk njaq lu def or ndaalu def or ba fees mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa tool bi kat dama faa fekk njaqal or mu ne ko yaa xam man daal suufas kese laa la jaay fekk nga fa njaqal or yaa ko moom. waa ji ne ko déedéet du ma ko jël de man suuf laa jëndaale wu ma ci njaqal or ku nekk ne du laal or bi. sëñ bi ñooña ak ñun anañu. ay jamono ji kuñ jaayoon ab tool ngay wax gis fa saakub or bu sa doom bëggee wax sax danga ko naan. te kat booba lislaam ñëwagul ñun ñu yor ngeen ji diine nañu natt suñu bopp ndax ñun jullit piir lañ wala du ñu foofu rek ngay seete sa bopp nag sëñ bi.
buur ano sarwaan ba ñu ñëwee wax ko dafa ree ba daanu ci suuf nga kontaan ndax daa doon buur bu mandu mu ne yéen a baax kaay leen ñu ñëw mu ne kii am nga doom ju góor mu ne ko waaw mu ne indil leen ma ko ñu xool ko mu mat waxambaane mu ne kii am nga doom ju jigéen mu ne ko waaw mu ne ko indil leen ma ko ñu indi ko mu matub jànq mu ne yéen ñaar ñii yéen a war a goroom le seen ñaari doom yi bu ñu juree rek jur nit ku baax daal di jël njaqal or la jox ko xale bu góor bi mu financé ko ci gone ji jigéen ñu ànd sëy jàngal tibrul mos boobu imaamul Xasaali salaalis daan toog ba yàgg mu ne maa ngi gane àdduna ca jamonoy buur bu maandoo bu muy am anu sarwaan xanaa yéen kay jàngeen ci kutubul arabi yi buurub rome yi ba muy yónnee ci Seydina Omar ibnul Xattaab mu ñëw naan pale buur laay seet ñu ne ko fii amul buur amul pale mu ne ana kilifa ak jullit yi am ko ne Omar day romb naa ko mu nga wéeru ca xeer wa di nelaw mu ñëw ba tiim Omar a ngi wéeru ci wenn xeer tëdd ci suuf si di nelaw poussière baa ngi ëf dugg ci sikkimam yi bëtam yi suuf sànq dugg mu jaaxaan yor ab yaram mu ne lee buur bi nga xam ne àdduna bépp a ko ragal mu tëdd ci àll bi njeganaayu ci xeer di nelaw dangaa maandu moo tax fu la neex nga tëdd nelaw buur ba ma yebal de ñëm wut a def lii maa ngi dem danaa dellu si dugg ci seen diina ji kon nag buñ la falee bul ne buur laa wala président di rëy rëylu ci kaw nit ñi di wutal sa bopp droit yu doomu aadama yi amul gënoo kenn ñi nga yirif am na milliards yoo xam ne seen leeli tewee képp mu la gën bul rëy rëylu del tere ak noonoo del fexe nit ñi sopp la imaamul Xasaali mi ngi nettali nee na ca Chine ca jamono yu yàggee dafa am buur boo xam ne at mu jot day war aw ñayam di wër nee na ñépp mënuñu agsi sama pale day wër ruq yu nekk mu dugg fa ku am ku la tooñ wala nga am àq joo bëgg ñu fay la ko mu ñëw ba ci yow nga déey sëgg nga déeyu ko mu jàpp koo ko jëlal la sa àq ñu dem a dem ba jëmmi jamono yàlla def nopp yu tëx mu ne ba tey yàlla wan na ma bët baa ngi sant yàlla daal na képp ko am lu la naqari bis sàngam bu ma génnee jëlal morso bu xonq takk ko ci sa bopp kum seen nga takk morso bu xonq rek mu xam ne am nga lu la naqari mu woo la nga wax ko mu fajal la sa aajo dañ laa fal buur na nga am kersa ak boroom xam-xam yi dee leen yaatal dee leen fekki say mbokki jege ñaale it bul jàpp ne damaa falu kon maa leen gën buñ duggati sama kër del aar way néew doole yi bare yaa na koo yilif te moo la gën jàngal téere bu tudd mukaashafatul qulubi lil imaam al Ghazali xam nga ne nit dañ ko daan jaay dara la Tuubaa gi boo demoon léegi boo amee xale jënd gëléem wala nag wala bëy wala xar nit ñi dañoo amoon ak daral da ngay dem xool góor gu la neex wala jigéen ju la neex nga jënd yóbbu loolu amoon na fi de bi mu fi jógee yàggul lool borom alal ji dem ca daralu nit ñi daal di jënd jaam bu góor bi ne ko yow sama sang yaa ngi may jënd ñetti condition maa ngi la koy wax mu ne ko bismillah mu ne ko bu njëkk bi loo ma mën a sant bu waxtu julli jotee rek bul ma sant daal bàyyi ma rek ngir yàlla ma dem julli mu ne ko bismillah nangul naa la boobu ñaareel bi loo may sant nag ma ko sant bëccëg guddi bul ma sant dara mu ne ko nangul naa la boobu ñetteel bi sa kër wutal ma fa néeg boo xam ne kenn du fa dugg man rek maa fay dugg mu ne ko nangul naa la ko ñu ñëw mu ne ko kaay tànn néeg xale bi di wër ba gis néeg boo xam ne amul lal amul pajaas sàkket yaa ngi bënn néeg ba daal dañ koo abandonné mu ne ko bii néeg laa bëgg mu ne ko déet yowit nag néeg yu baax yi ami lal kay ami fenêtre ak yu nekk kay jëlal ci néeg yi mu ne ko sama sang bàyyi ma néeg bii laa bëgg bu guddi jotee bu julli jotee mu dem julli bëccëg jotee mu liggéey li mu war a liggéey lépp bu guddi jotee sang bi tëdd ak soxnaam fanaan du gis jaam bi ba suba jot benn bi suñ borom def ci xelam ne ko guddi jot mu ne ko doxantul dem seeti néeg ba sa jaam bi nekk mu ñëw ba jub néeg bi rek seen benn lampe bu jóge ci kaw asamaan moo gën a leer sa fineex bi
mën na ko gën a leer téeméeri yoon lampe bi wàcc ba tiim néeg bi ngóor si nekk toiture néeg bi ubbeeku lampe baa ngi leeral ngóor si mu leer naññ mel ne jant muy jooy rek di sërxat rek ilaahi awjabta alayya haqqa mawlaaya wa xidmata binnahaari walaw laa zalika ma staxaltu layli wala nahaari illa bi xidmatika fa'zurni ya rabbi yow suñ borom tabaaraka wa taala ita yaa waral ci man bëccëg ma liggéeyal sama sang bi kon guddi rek laa am ngir jaamu la ko surutoon loolu sama guddi ak sama bëccëg yëpp yow laa ko jox teel rek lamp bi leer mu jàkkaarloog asamaan si di yëkka rek di jooy di wax lii rek sangam bi ñëw tiim ko ni ko xujj rek di ko xool bi fajar si dee xar lamp ba di yuqeeku ba ne mes ci kaw asamaan toiture néeg bi fermi sang bi yukk daw ñëw ne soxnaam kaay mu ñëw mu ne ko ñun dey suñu jaam bi kenn xamul lu mu doon nettali ko li xew mu ne ko nga ne mu ne ko waaw mu ne ko bu ngoon jotee ñu ànd seeti ko guddi jot mu ànd ak soxna si ñu dem ba jub néeg bi seenati lampe bi wàcc ngóor si wax li muy wax ba fajar jot toiture bi ferme lampe bi yéeg mu woo xale bi ba mu ñëw mu ne ko anta atiqun li wajhillaahi goreel naa la ngir jëmmi yàlla mu ne ko ngir lan mu ne ko damaa bëgg nga féex ba mën a jaamu kookee nga doon dogal ngant biig ngóor si lu mu ci teg dafa téen rek koo xool kaw asamaan yaa saahiba sirri inna sirri qad zahara wala uridi hayatan ba'dama zahara yow borom secret bi ba feeñ na bëggatumaa dund gannaaw ba secret ba feeñee daal di daanu rek faatu sedd guy sëñ bi kooku ak sangam ba ku ci gën moo waral bu ñu la falee buur wala def lay ministre nga yore 4x4 di dawal nekk ci climatiseur yi ni bindoo avion boo bëgg mu yóbbul nga romb baadoolo bi dawal sareetu mbaamam ngeen dëkkoon barkër nga ne fiwu foog ne yaa ko gën mën naa waaje leeli tibi am dong moo gën sa junni morom mbir yi nekkul ci saayir mbir yi mi ngi ci baatin buur a ngi noonu jullit bu nekk buur te nekk murit waa aca léegi jullit bi ak soxnaam murit bi ak soxnaam nu mu war a comporté ak moom husnul ishra sa soxna rafetal noo nekkee ak moom lataafatul kalima del wax ak moom wax ju ñeewante waaye na ko soxna si sàkku nag waxal ak sa soxna wax ju ñeewante waaye na ko soxna si sàkku waaye waxuñ soxna soo xam ne nag day taxaw ne la bu dem rek ñëwaat de boo ne benn ma ne la téeméer waxuñ soo sa soxna de isaarul mawadda sa soxna dee ko woon toujours ne ko sopp naa la waaye am soxna muy sikki sàkk bëgg nga ko wala bëggoo ko sëriñ bi téye woo ko fi te bëggoo jàmm nag wal bastu fil xilwa bokk na ci li la lislaam sant biir nit ñi moom dundal dundinu nit waaye bu ngeen wéetee na nga ubbiku jëm ci moom ba mu xam ne xër nga ci moom wa taxaaful anni zalla sa soxna sëriñ bu bul def fu mu fakkastalu rek nga woo ko nag taaj ko da ngay neex a dëkkal nag del jëlale léeg-léeg waaye sëñ bi bantu almet bu damm sax nga coow ci ba kër gi xumb bale bu damm sax sëñ bi nga coow fi ba xale yi ñëw toog xool bàyyi li muy wax di lu mu doon déedéet kenn waxul lool nag taxaaful anni zalla wa iqaalatul asra del xàcc tamit ay pakastalam maanaam del toloore del ñoŋal ab deram gépp góor goo dégg mu génn ca mbedd ma naan sama soxna si kooku ni mu bone kooku tey nangam kooku du borom kër bu baax borom kër day ñoŋal derub soxnaam kenn du weer sa derub sa soxna moom ndeyam ak baayam sax sikki si nga xam ci moom waroo ko wax ndeyam ak baayam ndax sa soxna jural na la ay doom te doom yooyu say nawle lañ lu bon li ne ci biiram ndeyam ak baayam sax waroo leen koo nettali wa baslul mu woona sa poos bu amee lu bari na ko sax njaboot yëg waaye sëñ bi denc 3 millions ci sa poos sa soxna xàmme wuñ ko ak ba nga amee fanweer ak ñeent fukk loolu baaxul wa ikraamu ahliha ay mbokkam tamit na nga leen teraa nga ji yow ak nit waaye ñoom it bu ñu xuuse nañ jëm seen place xoolal jigéen ñu bari léegi seen yaay yi ñoo leen xañ barke jigéen ñu ci bari seen ndey yee tas seen sëy yi ñu ci bare bari seen ndey yi ñoo xañ seen sët ya barke lu ko waral seen doom ñoragul yeewoogul ba xam ni ñuy sàkkoo barke bañ koy xam dana fekk ba yooyu mbuus
jéem nga jéem mënoo sa soxna dee ko dig diggu rafet ne ko yàlla baax na yàlla dina soppi jamono muy rafet dundee njort. wa siddatul xayra bokk na ci sa dundin ak sa soxna dundin wu rafet dee ko fiire. xam nga ñu bari dañoo foog ne fiir baaxul sëñ bi ku fiirewul sa soxna bëggoo ko. jigéen ju mën a doon nga nekk ak borom kër te du la fiire sëriñ bi xamal ne ki nga nekkal bëggu la ku la bëgg fiire la. xam nga fiir lu muy teg mooy ku bañ lu bon ku bañ lu bon laal la ku bañ lu bon laal la faaw mu fiire la. waa léegi jullit bu jigéen bi nag taalibu bu jigéen bi moom nu mu war a nekkee ak borom këram beneen bunta ngi noonu soxna si li jëkk ci la ko war na am kersa. jigéen ju rusul borom këram baaxul waaye soxna soo xam ne sa borom kër bu yëkkatee ba tam nga ne ko xàjj moom mooy njëkk a xef yooyu jigéen baaxul. xilatul mumaaraat jigéen du bëgg a dàng sant bu borom këram lu borom këram wax rek mu tontu ko yooyu jigéen nit baaxul. lu soo mu taati li amrihi bokk na ci melokaanu jullitu jigéen murit bu jigéen day topp ndigalal borom këram waaye nag bu mu ko digal mooy yàlla de mooy yàlla moom ku la ko digal nga bañ. laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi. soxna si jullit la murit la bu borom këram di wax ak moom ne ne dégg waaye sa borom kër di wax ngay baj lu ne nga dugg ca respecté woo ko. bu dëddoo bu tukkee na nga aar këram aar sa jëm gannaawam bul ko war ci alalam foo koy waaj a jegee na nga xeeñ xet gu neex. foo koy waaj a jegee na nga socc raxas sa gémmiñ ba bu ca xet gu bon génn di ko xeeñ. foo koy waaj a jegee na nga sol yëre yu set lu mu am na la doy waaye lu mu am dara ngay xool la keneen am loolu day yàqub diggante. dee ko won ak cofeel del taaru li ci kanamam lii ma lay wax lépp waxi imaamul Ghazali la. del teral sa mbokki borom kër ak jege ñaaleem toujours dee ko wan ne sa mbir moo gën mbirum keneen ku dul moom. jigéen bu nekkee borom këram na ko ëf ba borom këram daana ko amul xel jàpp ne bu asamaan si doon daanu mën na koo tëj. loolu mooy waru garu jigéen. lum la defal lum néew nee ko jërëjëf sëñ bi yàlla na ko yàlla barkeel waaye lum la jox rek nga ne cell waññeeku rek fas ci sa sër rek ne cell day xam ne nag sëñ bi yow it doo sant xéewal nag ku dul sant xéewal nag bu yàggee rek ñu xañ ko xéewal. boo ko jegee dee ko wonuk cofeel dee ko won mbégte heure boo ko gisee na nga ko wan ne ko gis la moo ma gënal bañ laa gis. soxna si nga xam ne dafa taxaw fi ko diine taxaw loo bu muy yuqamte ko kër gi nga dendal lu yëngu rek nga yéeg ci kaw miir bi këpp sam nopp wala yërlu jéem a xam lu xew ci kër dëkkandoo yi jigéen ju baax du ko def. toog ci sa biir kër na ëpp looy génn bul dugal ci biir kër gi lu neexul sa borom kër. alxakimu Tirmizi nee na salaahu nisaa'i fil buyuuti wa salaahu sibyaani fil maktab wa salaahu xutaa'i turuqi fii sijni. alxakimu Tirmizi nee na jigéen ju toll ci war a sëy xam nga luy defar mbiram ñu ne ko mu ne dugal néegub sëy rek bàyyil sa dox beeg bàyyil fee ngay dem ak nee na loolu du tax mu toog dugalal néegub sëy rek boo bëggee am jàmm. gone nag bàyyil sa yéeg ba bàyyil sa cëpp-cëpp ji déedéet yóbbul ca daara ja rek bu àll wa tegee ci poojam yi ñu forcé ko ngir mu mokkal isi bu alxuraan léegi tey dootul tala doxantoo ko taxawaalu. àddukal be nag agresseur sa waaye yow bàyyil sa agression bii bàyyil yi ngay def du tax mu bàyyi de ñu ne ko nooy def mu ne dugalal kaso rek soo bëggee am jàmm. Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon xarit bu tudd Rabi ibnu Xaysam. Rabi daf daan sajj bët yi waxul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim day sajj bët yi bu ñëwee laaj ibnu Mas'ud mu ne ko jaam bu jigéen bi ne ko nekku fi bu ibnu Mas'ud ñëwee jaam bu jigéen bi ne ko sa xarit bu gumba bi ñëwoon na fi te yàlla xam na ne bëtam yee gën a rëy sa bët yi waaye alxuraan ko sant rek ne ko sañu saw xib day liisal bët yi ba jaam bi mu sa gis feru bët yi bu ñëwee mu ne ko sa xarit bu gumba bi de ñëwoon na fi
mu ne ko yàlla xam ne nu gumbawul dafa liis dafa xëpp bëtam yi rek dafa def li ko alxuraan sant rek waxul mu'minaati yaxdu min absaarihinna jigéen ñi tamit noonu lañ leen ko sant de adduniyaa mataaun wa xayru mataa'iha almar'atu saaliha sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna lépp bagage la àdduna lépp marchandise la ban marchandise moo fi gën jigéen ju baax sëñ bi déggul wax ju xóot jooju sallallahu alayhi wa sallam àdduna lépp ay bagage la àdduna lépp marchandise la waaye marchandise mi fi gën nee na mooy soxna su baax kon nag jigéen ñi nañu sàmm seen jëmm yi buñ dox ci digg mbedd yi bu ñu amee aajo nañ koy dox waxtu woo xam ne góor ñi bari wuñ ci mbedd yi bu ñuy dox nañu tafu ci miir yi bañ a dàkk digg mbedd ma ku leen bëgg a wax ak ñoom ku dul seen borom kër nañu ñagasal seen kanam buñ mënee bañ a tontu bu ñu tontu wallazina hum li furujihim haafizuuna alxuraan tagg na góor ak jigéen ñi nga xam ne dañu aar seen pëy yi ba dañ ko tàbbal fudul ñi nga xam ne ñoo leen dagan kenn ci saaba yi dañ koo laaj njaaloo mu ne na ngeen wattandiku njaaloo juróom benn bon bon a ngi ci nit kuy njaaloo am na ñetti bon bon fii ci àdduna ak ñetti bon bon ca àllaaxira bon bon bu njëkk bi ci àdduna mooy wërsëgam day néew na nga xool ñaari commerçant ñuy jëndindoo marchandise di jaayandoo kii yem ci soxnaam kii moom yemul ci soxnaam nga xool leen kii yemul ci soxnaam dana mujj ñàkk bay leb ki yem ci soxnaam ñaareel ba mooy lan ab njaalookat lu mu diwu kanam gi day ñuul kukk du am leeru kanam mukk ñetteel ba nag ab njaalookat koñ ba mu nekk moo ciy gën a gàttu fan na nga ko xool rek koñ boo xool gis fa ko am téeméeri at ak ñaar fukk téeméeri at ak fanweer boo ko xoolee rek góor gu maandu la boo ko xoolee rek jigéen ju maandu la njaalookat du am téeméeri at mukk njaalookat du gudd fan mukk ci ñuy gën a gàttu fan la ñuy bokk xanaa loolu bu ci dara nekkutoon mbugalum yàlla xanaa yooyu rek jar na moytu ko bu dee àllaaxira nag ñett ngi ci merum yàlla ak isaab bu tar ak tàbbi sawara góor gu dul yem ci soxnaam ak jigéen ju dul yem ci borom këram sëñ bi kenn mënu koo teree dugg safara day dugg ba noppi kay leen soog a xew faaw dana dugg safara yonent yàlla Muusaa dafa laaj suñ borom ne ko waaw ki njaalookat moom lu koy xaar ëllëg suñ borom ne ko danaa ko solal mbubb moo xam ne ku ko tegoon ci montagne yu doj mu def dóom nee na koy njaaloo ba faatu maa ngi ko préparé mbubb moo xam ne mbubb moomu ku ko solaloon montagne ñu doj montagne mi def dóom màbb ñu solal ko nag moom muy wéegu moom benn jigéen bu dëng moo gënal seytaane junniy góor ñu dëng xam nga ne góor mën naa génn ne tey ma mooy yàlla ak jigéen wër du am fu ku mu ko defal waaye jigéen moom bu génnoon tey ne tey ma def ko balay génn koñ bi gis ñu ko defanteel mu waral jigéen benn jigéen bu dëng moo gënal seytaane junniy góor ñu dëng léegi ñu tox ci foofu murit bi jullit bi nu mu war a nekk ak ay doomam soo amee ay doom na nga mel melokaan wu waral say doom ñeme la ba bu ñu bëggee def lu baax ci yow mën koo def waaye melokaan woo xam ne sa doom sax du la ñemee jege boo bëggee def lu baax sax du xam fu muy jaar ba def ko sëñ bi kenn du mel noonu ci sa kër say doom bu leen teg lu ñu àttanul bu ñu demee di kër ba sonn bu leen forcé ne sonn nga waaye faaw nga def nangam bàyyi leen ñu dallu bu ñu bëggee jaamu yàlla bu leen ko tere sa doom di bëgg a jaamu yàlla nga naan ko gone nga dangaa dooj yëfi mag yi ngay def xam ngeen léeg-léeg ngeen dégg ko ci réew mi gone di julli lu bari yor kurusam gone gi man day gone gi jaaxal nga ma nag sëñ bi bàyyi ko Abu Yazid al-Bustami bi muy jàng alquran ba àgg ci yaa ayyuhal muzammil xumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartilan guddi jot mu ne pëkk baayam a ngi nelaw mu ne ko bàyyi mu ne ko ku yàlla di wax nii naan ko jógal julli guddi mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow bàyyi lu tax doo def noonu mu ne ko yii kooku moom ëpp daraja moom ëpp maqaam tëddal
Aboo Yasid tëdd góor gi tëdd bu suba jotee Aboo Yasid ma ngay jeexal saar wa di àgg ci wa taifatun mina lazina maaka yàlla taggaale na gaa yi ànd ak yow di julli guddi jot bàyyam tëdd di nelaw mu ne ko pëkk bàyyam jóg mu ne ko bàyyi ñu yàlla di waxal ni mu ne ko saxaaba yonante mu ne ko yow day doo def noonu yow bàyyi mu ne ko yii ñooñu saxaaba ya la ñoom ëpp daraja mu ne ko bàyyi kaay ñu waxtaan bàyyi royoo yonante bi royoo saxaaba ya ëllëg nga bëgg fu ñu nekk nga nekk fa loolu mënut a nekk bàyyi jàngal ma nu ñuy jullee guddi mu ne ko tëddal mu ne ko buñ demee ci yow ma yasdaru naasu ashtatan li yuru amalahum bu ma yàlla laajee sama jëm ma ne ko sama baay moo ma ne woon tëddal guddi nelawal ndax bëgg nga ma wax yàlla loolu mu ne ko doom ma booleeg yàlla di jógal keroog la jóg jàpp ànd ak doom ji ba ni mu faatoo Aboo Yasid doom jee ko julli loo guddi kon nag gone sëñ bi du gone yëpp rek du gone yëpp ñooy ay gone de gone yi jar nañuy moytu sa doom loo ko jur del déglu seeni xalaat ak yi ñuy wax ci sa wet Abul Alaa il Maari xam ngeen ko yéen jàngkati arab yi Abul Alaa il Maari xam ngeen ko de daf ne woon wa inni wa in kuntul axira zamanahu la aati bi ma lam tastatiu l awailu daal ne man day ñëw naa mujj jamono waaye danaa fi indi ci xam-xam yoo xam ne gaa yu njëkk yi mënuñu ko woon a indi yaa subhanallah muy dox ba daje xale bu toll nii xale bi ne ko yow yaa wax bayit woowu mu ne ko waaw mu ne ko yow li ngay taalif lépp ci arafi abajada yi ngay sukkandiku di ba bind ko mu ne ko waaw mu ne ko arafi abajada yi taalifoo ko yow mu ne ko waaw mu ne ko yokk ci wenn xaraf wu àdduna bépp soxlaa ni ñu soxlaa arafi abajada kon ma gëm sa wax ji Abul Alaa il Maari dar boobu ñaq tooy xëpp waññeeku dellu këram xoolal xeer wi ko nguur si yéen rek xale bu toll nii mu toog ay fan laaj xale ba ñu ne ko xale ba day faatu na mu ne muus gu rëyee ko rey mu ne zakka oo xatuloo muus gu rëyee ko rey seetlu nga xale boobu xoolal fan yi maa ngi yër ci benn téere ma nga fëlee sax ma ngi ca xisa bu yéeme maître bi dafay bind ci tableau bi di jàngal xale yi te moom mulxit la daa weddi yàlla toog ba yàgg mu ne ayyuha talaamiis labbayka yaa ustaaz hal taraw na nii est-ce que yéen a ngi may gis ñu ne ko naam ñu ngi lay gis hal taraw na saboora ndax yéen a ngi gis tableau bi ñu ne ko naam ñu ngi koy gis hal taraw na taawila est-ce que yéen a gis taabal ji ngeen toog est-ce que yéen a gis almaqaada bang bi ngeen toog ñu ne ko waaw xoolal mu ne biñ ne hal taraw na nii ñu ne ko waaw mu ne isan ana mawjuud man am naa kon ñu ne ko naam hal taraw na saboora ndax yéen a ngi gis tableau bi ñu ne ko naam mu ne asaboora mawjuuda kon tableau bi am na hal taraw na almaqaada est-ce que yéen a ngi xool bank bi ngeen toog bank bi nga toog yaa ngi koy gis mu ne waaw mu ne leen almaqaada mawjuuda kon bank bi am na ñu ne waaw hal taraw na laa est-ce que yéen a ngi gis yàlla ñu ne ko déedéet mu ne allahu xayru mawjuud kon yàlla amul waaye déglut benn élève ne ñokket taxaw ci kanamu digg école bi ne ayyuha talaamiis ñu ne ko labbayka mu ne hal taraw na aqlal ustaaz est-ce que yéen a gis xelum ustaaz ñu ne déedéet mu ne fa aqlul ustaaz xayru mawjuud kon xelum ustaaz amul xel ko sëñ bi xoolal yàlla rek xam nga dafa bëgg a weddi yàlla suñ borom indil ko aw ngooto du ko la jël witt ci biir école bi bu fa jógee dootul waxatu loola mukk kon gis nga gone yi tamit laa wax ne nga di leen bàyyil xel ñu tënk kon def vitesse fu gaaw léegi maître biy jàngale dib jullit maître biy jàngale dib murit nu mu war a mel digganteem ak élèves yi nu mu war a mel ak daara ji ak dongo yi bi ci njëkk ne defar boppam balay defar kenn faaqidu shay'i laa yu'ti ghayrahu sëñ Tuubaa lu mu la waxoon ca Masaalikul Jinaan bi kallaa nu mu ko waxoon ba ne kallaa falaa yanfawu ahla daa'i maarifatun bi kasratil adwaa'i maa lam yu daawoo maa bi nafsihim jara ajal walaw daawoo uloofan fil wara
waa ji daal mi ngi yoru pikiiram feebar bu nit yor rek boo ñëwee bu la ko roofee rek nga wér te moom mi ngi yor jàngoro yi muy faje yépp te mënu cee faj benn est-ce que kooku mën naa faj mënut a faj ku ñëw nga faj ko te yore jàngoro yi ngay faj ci sa bopp te mënoo koo faj kon nag maître bi bala ngay jàngal xale yi lii baax na wala baaxul defaral sa bopp ba mel noonu waaye nag waxuñ la tamit ne la ku baaxul rek warta jàngale de waxuñ la loolu tamit nag ndax xam-xam ñaar la xam-xamu diine moom lañ la wax ne la ku jubul waru koo jàngale xam-xamu mathématique xam-xamu géologie xam-xamu biologie science physique mathématique ba mu jeex kooku kuy naan sàngara gu yëfar sax mën na koo jàngale alhikmatu daalatul mumini yaltaqitu anna wa na wajadaha waaye xam-xamu diine la imaamu Malik nee na nit ku jubul bu mu la jàngal lislaam lu ko waral ku la jàngal walla lay jikko na la leer nañ ne donga yi ngay jàngal seen bët ñu ngi la koy xool seenu nopp ñu ngi lay déglu ñaare loo rafet lu ñu rafetlu ko loo bon lu ñu bon lu ko boo toogee ci seen kanam dee leen wax jëw baaxul fen baaxul rambaaj baaxul dee leen jàngal njàpp ak cangaay ak xeeti laab yépp bul gàddu sa xam-xam ni ma ko waxee ci ginnaaw di fekki niti àdduna yi lu ko waral sa dong yooyu bu ñu la xoolee ba jàng ba matal dañuy jàpp ne xam-xam moom bi nga ko jàngee di wuti ko àdduna dong la war a jëriñ Sayyiduna Sufyaanu Sawri tayooru buur daa ñëw ba ci moom ne ko yàlla de dafa wax ci alxuraan ne wala tarkanoo ilal lazina zalamu bu leen jeng jëm ci tooñkati yàlla yi mu ne ko waaw mu ne ko man mbaa bokkuma ci awaanu zalam bokkuma ci ñuy dimbali tooñkat yi mu ne ko yaay kan mu ne ko man maay tayoor bi ñëwal buur mu ne ko anta mina zalama lasta min awaani zalama ne ko yow mii ca tooñkat yi nga bokk bokkoo ci ñuy dimbali tooñkat yi waaye yow mii lañ wax ne ku la jege rek am bàkkaar lu waral lool sëñ bi tayooru président ba ñépp xam ne kii mooy ñawal président sëñ bi doomam dana tooñ sa doom sax nga ne ah kooku day jarta dem ci yoon boo demee yépp moo la fay bàyyi ndax xaritu buur la alquran wala tarkanu ila allazina zalamu fatamasakumu naaru kon nag xàmmee yëf yi point par point lu am solo la léegi ñu jàll ci jullit bi murit bi en tant que soldat en tant que policier en tant que gendarme en tant que douanier soldaaru jullit bi ci njëkk na yor yéene ju dëggu na fiir ci yëkkati kàddu yàlla kon nag ban soldaar moo ma tax di wax soldaaru jullit moo ma tax di wax de waxuma suñ soldaar yii nga xam ne politiciens yi doroge seen bopp yi di leen wooye ay jàmbaar yóbbu leen Mali ñuy jël ay mitrailleur ak jël pistolet di rey ay jullit ku ñuy yóbbu nga reyub jullit su boo demee bis feeñ ci da nga gis mbir soldaarub jullit du rey jullit Mali gii kuñ fa yóbbu ne la reyal dangaa war a lànk jar na summeeku de koo fa rey ab jullit nga rey te xaraam naa rey jullitu soldaarub jullit duñ ko jox fetal ni ko demal ci biir jullit yi reye mu nangu ko yiñ leen di gëmloo do dara ay jàmbaare ci yàlla mooy jàmbaare ci lislaam mooy jàmbaar jullit murit en tant que policier koo gis mu ne la jullit la wala policier la taxaw ci mbedd ci tali bi oto bu ñëw buux ko téeméer wala ñaar téeméer mu def ci poosam sëñ bi du jullit du murit te workat la yow policier bii nepp jullit nga wala murit nga ñu lay jox 1000 francs ki téeméer nga koy lekk ci kaw tali bi yaa ngi lekk riba yaa ngi lekk lu xaraam yaa ngi lekk riba yaa ngi lekk lu xaraam te da nga ko lijjanti boo dajeek sa borom da nga jooy junni at ngir dërëm yooyu nga lekk gendarme bi koy def niki noonu douane bi nekk ci frontière bi nangu saako suukaru jàmbur dem yóbbu ko këram ñu di ko ci defal am njarum soow ak di ko ci attaaya ak def café ma ngay naan musiba ma ngay lekk riba
ma ngay lekk musiba, ma ngay naan njarum musiba. ñu jàll ci comportement murit bi, comportement jullit bi comme dëkkandoo. murit nga, jullit nga, sëriñ bi sa dëkkandoo bul def lu xew këram nga fexe koo xam, waaye dëkk ak nit ko lu xew këram rek nga lunjutu ba xam ko. boo àggee ca marché ba rek man de sama dëkkandoo ya tey la fa xew dañ doon tojoon tey bopp de nangam ak nangam. yow day doo dëkkandoo bu rafetal. dëkkandoo du lijjanti lu xew ci kër dëkkandoom dem di ko nettali ca marché ba ak mbedd ya. sa dëkkandoo boo tasee moom ci mbedd bi bul xaar mu njëkk laa nuyu, bu ngeen di tasee nga nee ko asalaamualeykum. boo dee wax ak moom bul yàggal wax ji, ndax mën naa bëgg a doxi aajo di sàmmi àq dëkkandoo ba nga tardeel ko. bul ko laaj lu bari, bu feebaree nga yëg ko demal seeti ko, bu amee ku faatu demal jaale ko, bu amee mbégte ndokkeel ko, del ñeewante ci ay doomam. booy wax ak moom wala wax ak jaamam bu góor ba jaam amee wala soxnaam mbaa doomam na nga ñeewante. boo indee sëri ci ay doomam ñëw jox leen ca, bu dara desul lu dul nga mel ne yaa ngi koy yedd, waxal anam ga gën a rafet. su fekkee ne mën naa ñàkk nag nga bàyyi loola moo gën. boo déggee yuuxu këram gaawal dem wallu ji ko. soxnaam wala doomam ju jigéen bul ubbi sa bët di ko xool ba mu xam ne yaa ngi xool njabootam gii. sa yonante alayhi salaatu wasalaam noonu la meloon. waaye nag ngërëmal nit ñi kenn mënu koo dab. ridaan naasi gaayatun laa tudrak. xam nga ngërëmal nit ñi kenn mënu koo dab ba mu àgg, waaye day tax nag nga ne du ma jéematee def dara lu neex nit ñi. déedéet. maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. yëf yi daal mënuma koo récupérer lépp kon naa fa bàyyi lépp. déedéet. imaamu Shafii nee na al inqibaadu an innaasi maksabatun lil adaawa wal inbisaatu ilayhim majlabatun li xuranaa suu'i fakun baynal munxabidi wal munbasit. imaamu Shafii nee na ngëbu ba mu ëpp ci nit ñi kenn du la jaar fenn dana waral ñëpp noonu la, waaye nee na ubbi ko ba mu ëpp dana waral sëñ bi gunóor yeeg xorondoom yeeg jiit yeeg jànkalaar yëpp dikkal la it nag. nga ne ko nu may def mu ne da ngay nekk diggante ngëbu ak tàllal. Muawiya ibn Abi Sufyaan neewoon na genn buumu fàlle bu doxee sama diggante du dagg. ñu ne ko nooy def mu ne bu yolomalee ma teengal tuuti, bu teengalee ma yolomal tuuti. kooku mooy siyaasi Muhammad. wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillahi. alxuraan nee na li ëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu wacc la walif yoonu yàlla. léegi jullit nga, murit nga, nit faatu na ñu tëral ci jaat woo la nga teew, noo war a comporté woo. kenn du dem ci robub néew te toroxlu woo, waaye dem ñuy rob ab néew ngay waxtaan ku la xool dara soppikuwul ci yow mel ni teewoo ci kanamu ku faatu. buñ dee rob ab néew nga ànd ca bul def lu yëngu nga xool ko, sa bët dee ko xool ci néew bi. buñ dee rob ab néew bu ca ànd di waxtaan, kuy robub néew du waxtaan. te foo toll del xool néew bi di xalaat ne léegi tey ñu def la nii ñu ko def. del xalaat ci fee nga ko jëme ca pax ma lañ koy waajal laaj ndax dana ko tontu wala du ko tontu. boo fa jógee lu lay war ngay góorgóorlu di kër këri ba dara bañ laa rëcc, ndax xamuloo kañ la la dee di song. léegi ñu jàll ci jullit bi ak murit bi comme ouvrier, comme liggéeykat, comme borom atelier sax. tailleur nga, menuisier nga, soudeur nga, noo war a comporter woo. al itqaan fil amal. da ngaa wax waa ji dafa wax ne liggéeyal ma fukki porte fer ak fukki fenêtre fer, nga ne ko 300000 la mu compte 300000 jox la ne la fer bi gën a dëgër laa bëgg. sëñ bi boo demee tànnal fer ba gën a dëgër donte bénéfice bu tuuti ngay am. al muslimuuna ala shurutihim. waaye bul waxanteeg moom fer bu dëgër dem jëndal ko fer bu yemamaay ngir wut bénéfice bu bari. seetlu nga ko loola la lislaam sant. sallallahu alayhi wa sallam nee na
suñ borom tabaaraka wa taala bëgg na kenn ci yéen bu dee liggéey na ko xereñe na ko def defin wu rafet. léegi da ngaa liggéey loo waajee yow itam mu liggéey ba liggéeyam àgg sëñ bi bul ko wax ne demal ba ginnaaw suba nga ñëw ndax li ma yoroon tey daa jeex. atil ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga bàjjowu balaa ñaqam weefeeri jox ko la ngeen waxal waaye liggéey loo maçon bi sëñ bi temps bépp ñu def ko ci mu def ko ci bis bu ñëwee rek nga naan ko suba ginnaaw suba ba mujj di la yóbbu ci yoon. loolu ak a bari ci réew mi fi ñu toll nii di liggéeyloo liggéeykat yi te loo leen fay. wala ñawloo tailleur bi ñaw ba àggal te bi sàngam nga ne ko dinaa ko jël si mu jël garniture am wëñam taawam lépp def ko ci nga bàyyi fi ñaw ba ren ba déwén te bu lakkee nga ne ko fay ma kooku it jaarul yoon ak liggéeykat bi. waaye nag yow commerçant bi ñëw liggéeykat bi liggéey nga ba am capital sëriñ bi bu at mi jotee génnee ci asaka ñàkk génnee asaka day faagaagal alal day taal alal dana réeral alal waaw insha allah. mbooloo mu bari ci taabi'oon yi dañoo génn ziyaare sa ku ñuy wax Abu Sinaan bi ñëwee toog ci moom mu ne leen man day damaa am dëkkandoo bu mbokkam faatu kaay leen ñu jóg dem jaale ji ko. Muhammad ibnu Yusuf al-Furya bi nee na ñu jóg bi ñu duggee ci waajooju mbokkam faatu ñu ne ko siggil ndigaale yàlla na ko yàlla yërëm nee na waaj yi jooy rek di jooy rek ñu ne ko sëñ bi yow it tamit nag ah kii faatu na waaye yow it da ngay faatu ñu ne dañuy faatu ku faatu nag jarul nag lii nag mu ne leen déet man kay jooyu ma faatu gi waaye mbugal mam nekke rek moom laay jooy. ñu ne ko ah yow da ngaa doon yonant bay xam bàmmeel lu fa nekk mu ne déedéet sama bët moo ma won. ñu ne ko lu la ko sa bët wone mu ne dañ koo rob ba noppi biñ ko rofee ba suul ma dégg mu yuuxu ci biir bàmmeel bi daal ma nga naan suul ngeen ma bàyyi ma man kenn ma ne cundum mbugal mi tàmbali na ci sama kaw. suul ngeen ma man kenn ma ne cundum maa ngi tàmbalee daj mbugal nee na ma wàqi gis ci baat bi ak ceenuk sawara bu xonq coy laxasu ci baat bi nee na ma yërëm ko bëgg a jàpp ceen gi sama baaraam yi lakk ba ñuul kukk tàllee leen baaraam yi ñuul kukk. ñooñu daal dina ñokket dem seeti saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abu Zar ne ko yow Abu Zar kaay ubbeeñu ñun kii jullit la gis nañ ñu ko gën a bon fop ndax yahud yi ak nasaraan yi ñu ngi faatu te kenn gisul seen mbugal kii di jullit ñu wane mbugalam. Abu Zar ni leen gaa yi yàlla di may alal te ñu bañ cee génne asaka ñoom la yàlla bëgg a won lu waral seen asaka yi seen alal yi ñu génnee ci asaka. wala yaxsabanna allazina yabxaluuna bi ma aataahum allahu min fadlihi huwa xayrun lahum bal huwa sharrun lahum sa yutawaxoona ma baxilu bii yowma alxiyaamati. ñu xam ne mbokkam mi yàlla daa gaawee mbugalam ndax seetlu nga masala mi. kon nag borom alal yi tamit nañuy génne alal ci seen asaka yi waaye xaar ba asaka jot rek nga tukki dëkk ba nga dëkkoon topp say bàjjen ak say nijaay ku ne nga jox ko 10 000 francs foog na génne nga asaka génne woo benn asaka. defar nga ak mbokk de rafetal nga ak mbokk waaye asaka ji mi ngi lay xaar. kon nag mbokk yi xam ngeen ni thème biñ jël tey daanaka boo ko seetloo xawoon naa mat 2 fukki tomb waaye dafa mel ne temps bi dafa jeex te da ngeen wax am ngeen tuuti ay laaj. tomb bi may mujje jullit comme journaliste murit comme journaliste nu mu war a comporté woo. bismillah yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimina. jullit bu nekk journaliste murit bu nekk journaliste na jàng aaya ji wala bu dee sa mbokk jàng ko dem ca kutubu tafsir li ci génn lépp nga taajal ko na jàng aaya ji di ko wéttali ko balay bind benn article ci journal yi moo xam journalu wolof la wala journalu français la wala journalu anglais. yéen gaa ñi gëm yàlla bu leen ab saay-saay indi lee xabaar bu leen tëb publier ko na ngeen ko wóorlu ba xam dëgg la wala du dëgg. waaye yow da ngaa nekk rédacteur en chef
wala nga nekk écrivain rek bu mën a doon ci journal bi loo dégg rek bind jël li gën a garaaw présenté ko ci paas bu njëkk bi ngir bëgg sam journal gën a jar rek di tooñ ay nit di wax ci seeni der lu dul noona te bu ñu waxee nga ne liberté d'expression liberté d'expression est-ce que liberté d'expression moo la may ngay wax ci deru jàmbur yi loola soob yow journaliste bi gëm yàlla bul jàllee benn xabaar te wóoru la bala ngay jàllee benn xabaar na la wóor ci nga koy jàllee ci kaw deram loolu neex na ko wala neexu ko bëgg na ko wala bëggu ko yow journaliste bu jullit bi na nga xam ne du lépp lees xam waxeef ko est-ce que lépp lu ñu xam dañ ko war a wax sëñ bi lu xale tuuti tuuti xam ne ne du lépp lu ñu xam rek wax ko am na lu ñu war a xam te waree su koo wax am na loo xam ne warees na koo wax waaye ñañ ko war a wax nekkuñu fi am na loo xam ne war nañ koo wax ñañ ko war a wax nekk ñi ngi fi waaye heure bañ leen ko waroon a wax jotul wax jooju du Seydina Aliyun moo ko waxoon laysa kullu ma yu'lamu yuqaal wala kullu ma yuqaalu hadara ahluhu wala kullu ma hadara ahluhu haana waqtuhu Seydina Aliyun nee na man balaxaka shatmak faqad shatamak Seydina Aliyun nee na ku leen ne diw sàngam saaga na la moom mii moo la saaga waa ji nga xam ne ngaa dégg ci journal rek ñu ne nangam sàngam wax nañ la ko rajo bi la ko jottali kookaa la ko wax waaja waxu la ko boo demee attaqué ko rek da ngaa yab waaja rajo bii la ko jottali journal bi ko bind moo la saaga musiul fahisati fi naasi ka failiha Seydina Aliyu nee na képp ku publier aw ay mi ngi mel ne yaa ko def lu bon nee na ku ko publier mel na ne yow yaa ko def sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee neeñu mu ne biisal matiye koo xam ne sa métier yëpp mooy nee nañu nee na yaa bon war way war yaa fi gën a yiis métier. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmani irahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin مدحياتي ذات طول وساء يا خير مغن قد توسع ناجيتك اللهم زار رجاء منك توال العمر زان نجاء أتى الحياة بدوام العافية عبدا خادما بالخير الضافي وليها ما شئت في الدنيا يا من المنافع وفي أخرى أهرم جميع الموسيات الدري دنيا في القبر ويوم الحشر صل وسلم يا مؤخر على محمد قد نصره وآخرنا أجل ومتهته أصدرك كل فوت طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي واعصم جنابي بسر منك مكنوني فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني حيث ما أدعوك يا الله اللهم صل على سيدنا محمد